mbokki jullit yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen saa su ne ci seen émission bu mag bile seen émission tant yi tabaarakallaahu ngeen koy am alxamis gune bu 11h jàppee 11h jotee ci guddi waaye suñu xëyee itam ci aljuma ji ñu leen koy tegal ci yor gi seen émission tant yi nag tabaarakallaahu xam ngeen ni mu baaxoo di demee rek noonu lay demee ginnaaw bu ñu yëkkatee suñu nuyoo ak suñu ziar di ziar xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ñu nuyu ko ziar ko bu baax a baax waaye dem ba Kaolack nuyu ak Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Niass nekk ca Léona Niassène waaye nuyu Cheikh Mouhamadul Mahi Niass nekk ca Medina Baye nuyu Cheikh Muntaka Mbacke Bachir Al Khalif li taifatul Mouridiya ñu nuyu ko bu baax ziar ko waaye nuyu mboolem xulafaaw yi ci réew mi ak fu ñu mën a nekk dem ba cene ba ziar xalifa ba jox ko cëram bu baax a baax waaye itam noonu la ñuy demee ba Njaasaan fekk fa xalifa ba ñu ziar ko waaye ziar surafaaw yi ci réew mi yëpp tabaarakallaahu ak yi ci bitim réew fu ñu mën a nekk di ali bayt rasul ñu ngi leen di jox seen cër bu baax a baax di leen nuyu di leen ziar waaye ci noonu itam ci la ñuy ziare mboolem aimma yi waaye mbooleem ulamaaw yi waaye mbooleem borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk rek tabaarakallaahu ñu ngi ñaan suñu borom yàlla dolli leen tawfiq yàlla aar leen sàmm leen suturaal leen di ñaanal njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ñaan suñu borom yàlla ko yàlla dëgëral tabaarakallaahu ba mu am sagoy gën a téye réew mi macha allah fi mu ko bëgg a yóbbu ci naataange ak xéewal yàlla na ko yàlla jàppale waaye di nuyu bépp kilifa aada foo mën a nekk ak secteur ba nga nekk giite ko yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm waaye yàlla aar ñëpp sàmm ñëpp waaye suturaal ñëpp di nuyu baax Cheikh Mouhamadul Haafaz Niass ay ñu gën ko xam ci Cheikh Niass ñu Cheikh Al Hadi al Mufassir macha allah ñu nuyu ko ziar ko bu baax fadilatu Oustaz Hassan Diouf ñu nuyu ko moom it ziar ko bu baax a baax mbokk yi xam ngeen ni seen émission tant yi saa su ne yéen a ngi koy am ci alxamis ci guddi bu ne macha allah muy émission boo xam ni bàyyiwul benn këru diine waaye bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn waaye ren nag tey ji tabaarakallaahu ñu damaloon leen nag suñu waa kër maam Khalifa Niass macha allah nitu yàlla bu mag boobu nga xam ne mooy saahibul anwar macha allah borom mayu rëy yooyu le tabaarakallaahu di way juru El Hadji Ahmed Khalifa Niass di way juru El Hadji Sidi Lamine Niass di way juru Cheikh Mouhamadul Arabi tabaarakallaahu ak mboolem waa Léona Niassène gépp waaye Babacar Diané ñu ngi koy nuyu di ko ziar nekk ca Walfadjri Kaolack di taalibe maam Khalifa Niass Babacar ñu ngi lay ziar bu baax a baax mel ni mbokk yi nag tey ñoom ay gan yu mag gan yu riche yoo xam ni ku ne xam na ni lii ñuy def ak ñoom tey at mu jot dañ koy xewal di ko def muy lan guddik wala journée Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam di gàmm gu mag gu rëy googule nga xam ni ma ngay amee ca sooram macha allah di gàmm gu mag a mag gàmm goo xamante ni tabaarakallaahu dimension bi jamono jiñ toll am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ndax yaakaar naa ni tund boobu lépp lu wër Kaolack dem ba Passy dem ba zone yooyu yëpp macha allah su gàmm gi ñëwee da nga gis dañuy bàyyi seen lépp seen activité yi seen lépp ñëw fa seeni ànd ci gàmm googu kon gàmm la goo xam ni autorités yi ak fu ñu mën a nekk kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk kilifa aada yi ak fu ñu mën a nekk war nañoo bàyyi xel gàmm googule di gàmm sorom tey nag ñu invité ki nga xam ni kenn du ko laajte suñu demee ba ci kanam dina leen wax mooy kan muy fadilatu Cheikh Mouhamadul Bachir macha allah Cissé incha allahu taala dina ñëw génn ci waxtaan yu yaatu waaye du ñu fàtte suñu xarit suñu soppe waaw suñu wóllëre macha allah muy fadilatul imam Cheikh Ousmane Cissé tabaarakallaahu dina ñëw ak ñun ca bis ba nan lañ koy organiser nan lay demee oto yi fan la ñu war a déparé nan lañu war a def ba ñëw yoon yaag yëpp lay xew ci biir programme ba loolu lépp incha allah Ousmane dina ci ñëw ak yéen waaye nag du ñu fàtte nag suñu soppe suñu xarit almadia nga xam ni suñu wóllëre la moom nag day def moom fu nu daje mu may ma téere xaw ma nag tey nu muy def ak man muy fadilatu Cheikh al Oustaz Hadji Thiam El Hadj ngeen gën ko xam ci El Hadj Thiam tàggkatu Seydina Mouhamed boobule jàmbaare lool ñu mun ko lool ci xalima sunu maam Khalifa Niass muy jàmbar lool ndeysaan mën a tagg yonent bi loolu tabaarakallah xam naa dinañ ñëw ak moom incha allah ca kanam xanaa rek ñu bàyyi ki la di Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé ñu bàyyi ko mu nuyonteeg yéen ziyaranteeg yéen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mouhamadul Bachir.
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seydi Oustaz Diaw maa ngi lay nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi mbokki groupe Walfadjri ak mboolem ñi koy topp ci gox yi ci àdduna bi. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa atammu taslimi ala sayidina muhammadin alsadiqi alwaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Seydi al Oustaz Diaw ma dalee ci yow nuyoo bi nga jotalal ma ko mboolem personnel bi ci groupe bu Walfadjri góor ak jigéen mag ak ndaw jaarale ko ci suñu buntu tey ci kër gi al Oustaz Mouhamadul Hadi Niass ñaan yàlla wattu ko te sàmm ko jaarale ko ci Oustaz Hassan Diouf ba mu yegg ci Seydi Cheikh Mouhamad al Hafiz Niass ak mboolem ay rakkam ak mboolem personnel bi waaye nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi wuutu seen maam yu baax yi ci kuutalaayu diina ñu leen di tuddee ay xulafa les xalif généraux maa ngi leen di beral na yóbbu lislaam ndax réew mii di Sénégal lépp lu fi waay yëkkati mu di ab woote bu jëm ci diina ñoom ñooy nekk ca bopp ndax kilifteefu diine gi yàlla ci seen loxo la ko teg ak ay imma yeeg jàngalekat yi ma dalee ci ki nga xam ne mooy suñ bunti ci ñoom ñëpp nga xam ne moo sabab jotaay bi tey Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi xalifaab maam Khalifa Niass radiallahu taala anhu ca Léona Niassène nuyu ko nuyu bu ànd ak ziyaare ko ndokkeel ko ci bis bii ñu jum ci bis bii ñu jëm waaye tamit nuyu ziyaare mboolem ay rakkam góor ak jigéen nuyu ziyaare mboolem xadara ba noonu ñu ko nuyoo la ñuy nuyoo mboolem xalifa yi des ci biir réew mi ci tariqa bii ñu bokk mooy a tariqa atijaniya wala tariqa yeneen yi ci des ci nitu diine yi nga xam ne sax tënkuwuñ ci loo mën a tuddee tariqa feek ñu ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di xëy ci daawa di gont ti jubbanti jaam ñi maa ngi leen di fekk fañ nekk ci seen ab jotaay di leen nuyu ma beral ci beralu xaas sama nijaay sama tonton waaye sama baay Cheikh Mouhamad al Fadal Guèye mi nga xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Alhaaji Abdou Salaam radiallahu taala anhu ci Madina Guddeem tey buñ ne gàmmoo soorom ak empereur bi mu am li ko yokk mooy ña fay dajee ci ay notable waaye ci ay kilifa te kilifa yooyu ñi ca gën a fës Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mii di xalifaab maam xalifa ak suñu tonton Cheikh Mouhamad al Fadal Guèye mi nga xam ne mooy xalifaab suñu maam Alhaaji Abdou Salaam fa naa ne su ma tuddoo ñooñu yóbbuwaale na ña ca Daaru Salaam ña ca Canaba ña ca Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñi ci Dakar fii walillahi alhamdu wa shukru ak ñi ci gox yi ci des yëpp ci biir réew mi bu ma nuyoo kilifa yi nag ma nuyu njaboot yi ma beral ci nuyoo nag waa Soorom ndax ñoo xewle ñoo woote comme ni mu ko waxee ci njëlbeen gi jaajëfal leen ci yitte ji ak taxawaay bi waaye ñaanal leen yàlla bis bii ñu dëgmal yàlla maye ci ndam yàlla nangu mboolem yëngatu yiw yi te yàlla sukkandiku ca baaxal léppi réew mi te yàlla sukkandiku ca jéggal ñu mboolem bàkkaar yi waaye fajal ñu mboolem xaajo yi bi jaay mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc nag ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi walillahi alhamdu wa shukru ñoom ñoo ma baaxoo sax di dalal waaye comme kàddu gi jiitu na ci man te ñooy samay kilifa ma dalal leen nuyu leen kenn ku nekk ci ñoom ñaan yàlla mu defal ñu tawfiix ci jotaay bi mu doon jotaay boo xam ne dana jëriñ mboolem ku ko topp ci diina ak ci àdduna bi jaay mawlaana rasulillah sallallahu alayhi wasallam jërëjëf Hadj Bachir Cissé macha allah ci iftitaax bu am solo boobule yal na yàlla dolli jàmm ji xanaa rek ñu ñëw ci Seydina Ousmane mu nuyoo Seydina Ousmane salaamaaleykum wa rahmatullah Souleymane Diaw ñu ngi lay delloo nuyoo di wax aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabiyi almustafa sayiduna muhammadin almuqtada wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla
wa anta tajcalu alxazana in chita saaba sahla xaamidan wa musalliyan wa musliman rabbi yassir wala tuassir. Oustaz ñu ngi lay delloo nuyoo bi tabaarkalla macha allah di la jox sa wàccuwaay yow tamit wax dëgg yàlla ci tatagal bi ni nga ko waxee ci imam Mouhamadul Bachir ni nga présenté émission bi mu rafet lool ñu jël suñu wax rek di ko sof ci nuyoo imam Mouhamadul Bachir moom mooy war a diriger jotaay bi ci xam-xam macha allah tabarakallah waaye nuyoo boobu yëpp ni mu ko waxee ñu xaasal ci suñu xalif général Cheikh Ahmed Tijani ibnu xalifatul xaaj Mouhamad ibnu alxaaj Abdullahi Niass al Kabir suñ ko nuyoo rek sof ko ci nuyoo Mouhamadul Bachir yóbbaale nuyoo xulafaa u yëpp waaye ñu xaasal ki nga xam ne mooy suñ buntu ci wal fajri mën naa wax ne sax jotaay yi ci moom la sababoo muy al aalim al allaama Oustaz Mouhamadul Hadi Niass ku woyof ku lewet ku baax ku yaatal ñu ngi koy jox wàcci waayam ñu wàccee ko ci Oustaz Hassan Diouf mu wàcc ba ñëw ci personnel bi yëpp waaye ñu xaasal ci Cheikh Mouhamadul Hafiz ak i rakam comme ni ko imam Bachir waxee waaye nag duñu fàtte duñ nuyu suñu waa ji sëñ jim nga xam ne moom bunt la si ñun ci wal fajri taxawaay bu am solo waaye duñ fàtte di nuyu suñu waa ji nga xam ne moo ñuy gunge mooy dem jëli xalifa ba ca Kaolack mooy Yaya Gise Walfu Kaolack mooy ànd ak ñun ci programme bi yëpp ci convoi bi foofu yëpp macha allah tabarakallah Oustaz ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp alxaaj Sam suñu rek yi ñoom si naali ñëpp rek si Mouhamadul Arab incha allah nuyoo baa ngi noonu ñu bàyyi wàlle ko fa ba ci kanam incha allah jërëjëf l'imam Ousmane Cissé macha allah ñu nuyu la ziar la bu baax amaat mbégte contentement waaw di ñaanal nag suñu soppe suñu xarit suñu sëriñ di fadilatul Oustaz Cheikh Al Hadi Niass Oustaz Hadi Oustaz Assane Diouf yaa ñi ngi ñaan suñu borom ku nekk rek fa nga toog nga jël fatiha ak salatul fatiha nga ñaanal leen ñaanal suñu bopp ñun ñëpp waaye dugalaa leen ci yàlla may leen wér ak tawfiix amiin yaa rabbi jëmm ju baax a ngoog Oustaz Hadi Niass yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbi jëmm ju am yëg ci nit jëmm ju yëg doomu aadama incha allah Oustaz Hadi ñun amuñu fayam dañu ñaan yàlla rek ñu am fay yàlla fay ko moom xam ne moom suma diggante ak moom leneen la yàlla na ko yàlla barkeel Niass ñu ngi am mbégteeg loolu Niass ak contentement ci yow yàlla doole sa tawfiix ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag ci suñu bopp suñu wóllëre suñu xarit mu nuyoon teg ñun ba pare ñu door ñëwaat ci moom asalaamaaleykum Cheikh El Hadj Thiam ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara di ziyaara mboolem ñuy seetaan ca plateau bi wala di dal suñu xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa di ñaan yàlla guddal fanam lool te ànd ak wér defal ko mboolem xulafaaw yëpp di nuyu sang bu baax bi ci Dalifort nga mujj wax léegi muy Cheikh Ahmadul Hadi alimul allaama ñu koy nuyu baax di ko ziyaara waaye di nuyu mboolem sopp bi ñu seetaan ak ñu nekk ci plateau bi Cheikh Ahmadul Bachir xam ne barki démb lañ jógee Fuuta bi ñuy dugg si jàkk ji di ziyaara am na mbokk ma dégg mu ne ëpp la at dama na nekk waaye gën laa xam taarix Cheikh Ahmad Tidiane yi gisaguma ko te kakka wax mag la xam nga loolu mbaax la wallaay cër la wax dëgg yàlla di nuyu itam magam Sina Ousmane Cissé macha allah Cheikh Amadou Al Arabi ak Damrawi léegi ma toog nag ndax yaa ngi gis yonent bi sa turandoo dara gis yonent bi macha allah di nuyu rakk yu baax yëpp Ibrahima Dieye Taïba Mbayane Cheikh Moustapha Géwél Maam Khalifa yi si plateau bi yëpp daal Babacar ñëpp nuyu nañ leen ziar nañ leen Oustaz Souleymane tabaarakallah macha allah ñu nuyu am mbégte ak contentement wax nga dëgg Cheikh Mouhamadou Arabi moom turandoom moom li mu waxoon daa leer moom dañu moom bu toogee 1 heure de temps te gisul Seydina Mouhamed mu ni Cheikhu Tidiane jëlal sa tarixa sa turandoo yow loolu lan la Cheikhu Tidiane lan la turandoo kii Mouhamadul Arabi dañu woon Cheikh man sama sartanteeg yow lenn la 1 heure de temps daal bu ma ko toogee gisuma yonent bi man bokkatuma ci tarixa bi Cheikh ne ko yow noo ko bëggee foo ko bëggee heure boo bëgg sama maam feeñu la moo tax jox nga ma waaye alaaji tabarakallah yàlla barkeel xaaj xanaa rek namoon nañu man moom dama laa namoon personnellement gis laa dégg su ko def rek mbokk yi ñu déglu xaaji El Hadj Thiam mu bégal ñu ci Seydina Mouhamed ci xalima maam xalifa insha allahu taala ñu door ñëw ci liggéey bi bismillah El Hadj أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد فاتل أولق والقاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آلي قدر محدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات مميت أقطاب أهل الله أجمعين من الفتوى لأرباب الفتوات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات له انفراد بأسرار يقص بها بين الخلائق في أعلى المقامات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات حباه طاب ما لم يعطي أحدا من الكمال لأرباب الولايات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات من بعد ما هذا ومن شراب وفاقهم بزيادات عديدات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات سال سديد مامورا طريقة مقصود الخليقة في كل المهمات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات له تصرف في الأكوان أجمعها كذاك تربية الأرواح والذات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات يفير من بار حرفان له ملاد من فعل طاب أسرار سنيات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات زور بابه إن تكن من الحضرة فإنما بابه باب السادات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات فالمصطفى بفيون سر قلبه وهو الخليفة في كل البريات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات كم عم في الكون من أنوار المنار عم الأناسية بل كل الخليقات خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات لو من القدم أعلى رنبة الشماقة جامل الأطواب من ماد ومن آتي خوذ البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات كم لحظة من ولي الأرواح جاذبات في لم طرف إلى نيل الكرامات خوذ البرية مفتاح الولايات
تغديان يا مصباح النادي له يا رب فجعل لقلبي منودا يا بدور في الصبر الإلهات موز البرية مفتاح الولايات تغديان يا مصباح النادي دعي قديم رميم القلب لغضته من لي بلاذتي في كل الأوقات موز البرية مفتاح الولايات تغديان يا مصباح النادي بالنور والسر والفيل العظيم وبالجسم القوي وتأييد الهدايات موز البرية مفتاح الولايات تغديان يا مصباح النادي قد أنشد الحال مني بما بدي بيتنا كامنك وبعض علاتي خوف البرية مفتاح الولايات تغديان يا مصباح النادي من وجه أمل لبدر ومن يدي بار ومن فمي دور دراياتي من وجه أمل لبار ومن يدي بار ومن فمي دور دراياتي عظيم بطلعتي البيضاء وإن صار لا يشتكي أحد ديراناتي يدي مفتاح الولايات تغديان يا مصباح واللي يا لا تبي يا لا أجيبنا بحال الله بسر الله وذات الله أجيبنا بحال الله واللي على سبيل الله أجيبنا بحال الله بذر الله وذات الله أجيبنا بعون شقوت جعل ولي الله صفي الله أجيبنا بعون الله بسر الله وذات الله أجيبنا بعون الله ولي على سبيل الله أجيبنا بعون الله بذر الله وذاتي لا أجيبنا بعون من خليفني وكن عوني بحول الله هذا لا أجيبنا بعون الله ولي لا سبيل لا أجيبنا بعون الله بذر الله وذاتي لا أجيبنا بعون خليفة ختام الأول يا لله ملاذ باب آل الله وفيد الخلق باب لا أجيبنا بعون الله ولي على صفي أجيبنا بعون الله بسر الله وذاتي لا أجيبنا بعون خليفة وأتقاه وأزكاه وأدناه وآله وأسقاه وأوفاه وأرعاه بأدلة ولي على صفي الله أجيبنا بعون الله بسر الله وذاتي لا أجيبنا بعون كسبوسي أبو العباس وفيدنا لهي أبو العباس وفيدنا تجاني
العباس هو الإبراز هو الإمداد هو الإنال ذي الأقطار وأهل الله أبو العباس وفيد الناس تجاني هو الإبراز هو الإمداد هو الإنال ذي الأقطار وأهل خليفة فيا أقطاب ويا أوتاد ويا أبدال ويا أسياد حلوناكم سوي الأمداد بأستاذي بحب الله أبو العباس وفيدنا تجاني هو الإبراز هو الإمداد هو الهلال ذي أقطع وأهل خليفة سقاكم ورتويتم أو دعيتم زي كل القوم دعوا عنكم بذاك القول أتيعنا بفضل الله وأبو العباس وفيدنا تجاني هو الإبراز هو الإمداد هو الهلال الذي أقطع وأهل خليفة فجعل الشيخ في المدمر بعيد العزم وسط الدبر مجليا سبوقا صار مصلي صاب بلا أبو العباس وفيدنا تجاني هو الإبراز هو الإمداد هو الهلال الذي أقطع وأهل خليفني وفي ميضان طاعة ترى الأشياء صافات لرضوان ورات ونيل الهازع عند الله وفي ميدان طاعة ترى الأشياء صافات لرضوان وراعتي ونيل العاذي شيخ تجان فذاك الخطب والمكتوب وذاك البرزق المكتوب وذاك الخاتم المعلوم أجيبنا بفتح الله وفي ميدان تحتي ترى الأزياء قصافتي لرضوان وراعتي ونيل العاذي من خليفة لك مثل الشيخ حرازم وكدم راوي الهازم وهل يسمى لي ومتاليم أبي بلا وفي ميدان طاعتي ترى الأزياء خزافتي رضوان وراحة ونيل العاذي خليفة عساتاتي فتوحاتي عسى أرقى مقامات بحياتي وممات بأستاذي بأبلا وفي ميدان تحتي ترى الأزياء خزافتي برضواني وراتي ونيل العاذي خليفني والنجل العاج عبد له والنجل العاج عبد الله بكم يرجو رضا الله فأنتم زين آل الله
يعيننا بعون الله tabaarakallah macha allah xol yi féexati na waaye xol yi béggati na waaye xol yi kontaanati na dëgg-dëgg nag kenn du suñu maam Khalifa li mu wax Cheikhu Tidiane rëy na wallahi rëy na suñ Basir wallahi rëy na trop rëy na trop xasida bii moom ku ci déggul Cheikh wala dundoo ci Cheikh doo ko ci dégg gawsul bariyati miftaaxul wilayaati doy na sax sunu benn papa rahmatullahi alayhi góor gi Ahmed Niang Diagne yàlla na ko yàlla yërëm nee na xawsu kuy waxanteeg yàlla lañ koy wax nee na du n'importe qui kuñ ko wax sax te nekkul ci yow doo ko fekke waaye maam Khalifa ni xawsul bariyati kiy xettali mbindeef yi jaamu yàlla yi mu ni Cheikhu Tidiane radiyallahu maam Khalifa de moo wax du Souleymane Diaw de maam Khalifa moo wax ni seexay xettali mbindeef yi bi ci gën a neex nag miftaaxul wilaayaati buntu wilaaya ku ko bëgg fëgg maam Khalifa nee na foog nga dem Faas wax ak Cheikh mu jaaral la ca jaarukaay ba waaye la ca gën a neex mooy fi ngeen di waxee misbaaxu dujun naati maanaam ndëggati courant bu coupé ba xamuñu fu ñu jëm lampe bay tàkk ba nit ñun ni ñuy xamante nii nee na leer ga Cheikhu Tidiane la kon dimension bu doy waar la te sëñ Basir moo ciy waaj a ñëw nag jox ñu ci ba ñu doyal duy ñu ba xol yi kontaan waaye wali yàlla waaye safi yàlla rek mubtada bu gis day am xabar pour sonal sa bopp parce que am na koo xam ni bu bëggee waxal man waliwu laa day sonal nit ñi na jëf rek ñu xam ni moom la waaye maam Khalifa nee na yooyu yëpp nag Cheikhu Tidiane da koo téye mais da koo téye ndar képp ko téye ko ci loxoom loolu nag ñun ñëppay ànd xerawlu teewlu déglu ki ñu ko war a wax muy xaaji Basir Cissé maam Basir ah waa Soro ma ngi lay xaar de waaw macha allah waaye ñu ngi lay seetaan de wallaay ndeysaan ñu ngi bëgg nga bégal leen waaye yow El Hadj li nga tàmbalee nii boo demee Sorom loo fay wax yow gàmm gi tàmbali nañ ko loo xam ne dañu ni le 26 avril la egseegul waaye gàmm gi dëgg tey dina tàmbali yàlla ñu yàlla may fekke ak tal sëñ Bachir ñu ngi lay déglu ndax it bëgg nañoo xam non seulement kan mooy Cheikhu Tidiane waaye bëgg nañoo xam kuy maam Khalifa mii wax Cheikhu Tidiane radiyallahu taala kon nag ñu ngi lay déglu macha allah sëñ Bachir alhamdulillah xam naa pikir ngeen ma daal ma tàmbalee waxtaan wi ci njukkal suñu baay ki wuutu suñu baay léppi gàmmoo gi tey di dox ci kilifteefam ndeysaan baay alxaaji Keeba Cissé baay alxaaji Keeba Cissé wax dëgg yàlla njaboot gi yëpp gërëm nañ ko njaboot gi yëpp a ngi koy ñaanal gudd fan yal na yàlla guddal fanam baay alxaaji Keeba Cissé Balaaji Ousmane fondateur dafa nekkoon nit ku am rigueur ndeysaan moo taxoon bu yenoo mbir rek bu ko yennee ko ñu bari dinañ tiit ci ku koy yen wallaay ndeysaan ndax fit wa ndax cawarte ga ndax njàmbaar ga ndax dogu ga ndax baatin wallaay ndeysaan waaye fa lillahi alhamdu wa shukru bi mu ko yenee Balaaji Keeba yenn ko ni ko Baay Alaaji Ousmane yenoo woon yëf yi daa gën a xumb daa gën a neex daa gën a macha allah loolu nag cërëm la est-ce que yàlla moo ko sédd tabarkalla man nag day sama baay ba pare di sama goro ndeysaan loolu day neex sama aaw mooy way juram est-ce que kon moom ñaari cër am na ko ci man est-ce que moo tax li ma fas yéene waxtaanee yëpp tey moom laa koy jox comme honneur mu ngoog ba tey xam naa bokk na ci samay aada weer wu ne ak ka may jàngale ndeysaan wala ña may jàngale waaye ñaari weer yii weer wi ñuy wax safar weer wi ñuy wax shawwal muy bii ñu nekk bii ñu ne nii moom danaay sawar lool di ci jàngale Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu sama waaja ba bi may yegsi nag décidé gu ma dama ne dama lay déglu rek wallaay waaye daa mel ni yow daa am loo namm waaw daa am loo bugg a dégg waaw xam naa ne li la maas moo maas mbokk yi seetaan la waar de bu ko defee kon danaa xuus nag ci géejug Mawlana Cheikh Seydi Ahmed bul maktum taajul aarifin waaye dinaa ko jaaree ci mbindu waayam jii de xaaj Mouhamad Khalifa wallaay ndeysaan kuutalaayam bu tedd bii wallaay moo tontu woon waaja cey maam Khalifa ki ko défendre allahu akbar
ci yàqkat yeeg noon yi tañ di ay borom xam-xam wallahi ndeysaan waaye ki ko sagal ci biir mboolem géewi gaay yàlla yi wallahi ndeysaan kooku mooy alxaaji Mouhamad Khalifa wallahi radiyallahu taala wallahi ki yàlla baaxee bëgg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ba jeex ci moom takk wallahi ba bëgg nga yegg ci amatul xijaab digganteem ak Seydina Cheikh wallahi amatul tout le temps danaa koy yee mbokk yi sooy liir ay dawaawinam wala ay qasaidam yu muy tagg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yow jàngkat bi mën nga am tuuti problème bi ngay am du rafetaayu wax ji du balaaxa bu saf bi du naxu bi mais da ngay yëg ne ki muy waxal considéré wu ko ku fi nekkatul wallahi c'est ça loolu fi am na effectivement loolu moom tant que gindee ko woo ci rek waa jàngoog doo mën a dégg ay waxam ey waay waaw lay ndeysaan tant que considéré woo tant que bàyyi woo xel ne moom ki muy waxal considéré wul ko ku fi nekkatul moom dafa jàpp ne mu ngi fi woon démb du xaayib waaye xaadir la waaw mu ngi fi tey parce que nee na mooy tëbbu mboolem ku fi mos a jaar sa cër nekk ci daairatul wilaya allahu akbar ñu ne ko bi mu ganee àdduna la loolu tàmbali ak fi muy faatoo wala déet mu ne déedéet ida man qada asrun yutaabiuhu asru ba nga ne asru nubuwa jeex na asru sahaaba jeex na ku mos moo la nàndal Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mos rek ku mos rek ak foo mën a mose moo la nàndal noo mën a mose loolu nag cërëm la wallahi moom la yàlla tànnal maqaama boo xam ne dafa jéggi xutbaaniya wallahi ba xutbu du xam maqaama ba bu ko xamee du ko mos te yeggul ci nubuwatu taalibe bii ngeen tuddee jotaay bi ngeen ubbeeku ci tudd jotaay bi mooy Seydi Mouhamad ibn al Arabi ad-Damrawi damaa yaakaar na sax ci moom lay gën a xuus ci waaw jamono parce que jamono nit yi waa ju soba ngi noonu Damrawi ci njëlbéenam dafa ànd ak nitu yàlla bu tudd Balla ibnu Azuz Balla ibnu Azuz dafa bëri woon ay karaama bëri ay tasarrufaat c'est-à-dire sëriñ boo xam ne boo jaxasoog moom bu la wóoloo léegi tey mu jox la ay bagage da ngay bind ci kayit yëngal rek xaalis bi jóoru wallahi ndeysaan xam nga boobu sëriñ dana bëri taalib wallahi dana bëri taalib de mu bëgg Mawlana Seydi Mouhamad ibn al Arabi ad-Damrawi lool wóolu ko ndax Mawlana Mouhamad ibn al Arabi ad-Damrawi day sëtu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam lu mat a bàyyi xel la shérif la ba xamal ko ay israaram waaye nag fekk cërëb Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu la kan moo ko cëral rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam pourtant bi ko rasulillahi di cëral sax Mawlana Cheikh Tidiane yonent bi joxagul ko tariqa at Tidiane wallahi ndeysaan boobu mu ngi doxal tariqa al xalwatiya wallahi Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ñetti taalibeem yi nga xam ne ay ndonoom lañ bi ko yonent bi di sédd di ko leen dénk boobu jotagul tariqa tijaniya est-ce que Sayyiduna Muhammad ibnul Mishri bankal taalibeem bu njëkk a ngi noonu kookoo njëkk a jaayanteeg Cheikh Tidiane ci wàllu yàlla boobu tariqa Tidiane ñëwagul Muhammadul Mishri Seydi Muhammad ibnul Arabi ad-Damrawi at-Taadi kooku yonentoo ko dénk Cheikh Tidiane da ko bàyyil ma ko xel Seydi Ali Haradim Barhad wali yàlla bi alxaaji yëkkati léegi wallahi ndeysaan foofu la leen maam Khalifa rënk wallahi ñoom ñetti ponkal yooyu wallahi mu toftal ca nag bu xaalib muy Xarazim moom beneen affaire la déet kooku moom keneen Ali Xarazim kooku beneen dimension la ñoom ñett nag ñu taxaw ci ñoom Baay Khalifa dafa wax ci wali yàlla xasida bu yéeme bii siru ahmadiya la ci def xasida bi waaw siru ahmed soo gisee mu saf baxru hëzëj la ko defee ba pare nombre abyaat yi mu tënk ko ci turu Cheikh Tidiane yi muy Ahmadou 53 vers la ko def est-ce que moo tax xasida bi mënoo wax a wax bañ bàkk ko te yëgoo ne ruuxu Mawlana Cheikh Tidiane yi mu ngi ànd ak yow wallahi kooku moom mënta nekk wallahi c'est impossible mu def ko ci ndigalal baayam alxaaji Abdullah waaw xam nga ñi miin moo taal sebu bi de ñi miin ëdëb ci rawatina al adabu suufi miinoon nañ xasidaab rijalallah rijalallah ajibuna bi awnillah ñu ko daan bàkk Mawlana Cheikh Abdul Qadir al Jili ndeysaan woykat yi bëgg ko lool di ko wéyantul ci géew yi ndeysaan sultaanul awliya Maam Alaaji Abdoulaye nag mu ne man Seydina Cheikh mooy sama cër mooy cërëb gaa yëpp it nag ndeysaan bugguma nag nekk ci kër jàmbur di def lu borom kër ga di bañ wallahi ndeysaan mu ne xaaj Mouhamad Khalifa comme rijalallah dafa am qabul ci xolu nit ñi te yow yàlla jekkaloo na la xalimba gi damaa bëggoon nga bàkk Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci sama ndigal xasida boo xam ne même baxru même rawiya même baxru mooy hëzëj lay doon xoolal rawiya bi moom non seulement sax mais turu
yàlla bu màgg bismillahi al-azami zahir mooy allah mooy daane xasida bi ba mu jeex ci lay daanoo loolu ci mboolem wëyu xaaj Mouhamad Khalifa ñaar ngay gis mu def ko ci te ñaar yëpp Mawlana Cheikh Tidiane lay tagg waaye ci biir tagg wi dana xuus lool ci tagg accompagné yi nga xam ne ñoo toppoon Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala mu saf yàlla lool maam Khalifa rab ko jox ko maam alaaji ñu koy daaj ci anam yu wutee waaw dégg naa sax ci lenn ci mag ñi ñu ne air bi nga xam ne mooy air bi ko maam Khalifa daan wéyalee boppam dalaa leen wax ne dee leen ko wëy te di ko teewlu ndax air bi jëlee umu ko fii xadara diiwaan laa toog dégg air boobu fa laa ko jëlee ñëw jox leen ko dee leen ko wëy di ko teewlu di ko teewlu ndax air bi nekkul air bu ma jëlee fii déedéet xadaratu diiwaan laa teewlu ونيل الحاجين لك مثل شيخ عرازم وكادم رابي العاذب وعلوي سماعالم وابو طالب حبيب الله tabarakallah xam nga ne lii du waxu fii lii lan la sax di jëlal yaa moom loolu lii du waxu moom yaa ko moom sëriñ lii du waxu suuf du waxinu ñooñ suuf est-ce que waxi kaw la waxinu ñooñ kaw la wallahi wallahi ndeysaan moo tax Hadj Mouhamad Khalifa bi mu ko bàkkee ci kanam baayam ñu di ko wëy ci kanam baayam ginnaaw baayam ñu di ko wëy am na ci ay jagle ndeysaan am na ci ay rakkam koo xam ne gént na bis penc ci taxaw jaam ñëpp teew Mawlana Cheikh Tidiane teew ñu teg ko ci fauteuil leer boobu nga jàngoon ca Munyatul Murid wallahi présenté ko jaami yàlla yi ba ñëpp xam ko ñu yëkkati drapeau wilaayam ne ayna alxaaji Mouhamad Khalifa maam Khalifa jug ñu jox ko drapeau bi ne ko hada maqaamu walidika alxaaji Abdullah allahu akbar maam Khalifa mu ne bu taxawee téye drapeau boobu tiim Sidina Cheikh qasida bii la koy bàkkal waliyallah safiyallah ajibuna bi awnillahi ci waxinu maam Khalifa ci biir qasida bi da nga yëg ne fi gaañi daan dem daan na fa dem muy xadaratu diiwaan wallahi puisque mu ngi ciy tudd kuréel yoo xam ne ku ca bokkul doo teew diiwaan déedéet te duhul kuréel yooyu kese ñooy awliyaa yi lu tax kon mu jagleel kuréel googu rek tudd gi wallahi mooy wax ji ñoom ñoo ko ci soxal ñoom lay waxal ci biir qasida bi dem na ba ne fa yaa aqtaab wa yaa awtaad wa yaa abdaal wa yaa asiyaad alawnaakum zawil imdaad li ustaadi muhibbillah alaa ji yëgati waay abdaal wa yaa abdaal wa yaa علوناكم ذوي الأمداد بأستاذ بغفلان فيا أقدى ويا أوداد ويا أبدا ويا أزيا علوناكم ذوي الأمداد بأستاذ بغفلان macha allah ku bokk ci ñeenti kuréel yi waaw doo teewee xadaratu diiwaan wallahi mën nga koy dégg nag kuréel gu ñuy tuddee aqtaab aqtaab mooy ñan kooku nag moo indi cool yi fa la cool yi kooroo mu ñu ne lu xutba la waaw lii nekk dafa war a leer naam xutba la ci maanaa luga képp kuy sang ci saw nit rek xutba nga waaw xutba maanaa mooy as-sayyid waaye ci istilaaxu suufi yiin nag benn garaat la boo xam ne ñenn nat ci nitu yàlla yi jamono ñoo koy am parce que nag problème bi fii problème dafay am waaw décrire nañu xutba bi nan lay demee waaw parce que loolu bëgg naa tam nga dimbali ñu ci parce que ñu bari xam ni ko waram mu ni xutba la groupe bi am xutbaan yi ci benn jamono waaw seen lim du weesu juróom-ñeent la ñuy doon juróom-ñeent la ñuy doon juróom-ñaar sax la ñuy doon pratiquement waaye dafa am ñaar ñuñ ci boole ñoo xam ne yéegal nañ ci garaatu xutba yi muy ki ñuy wax wakiilu diiwaan ak wasiiru diiwaan bu nu kenn mere nag ndax mbiru tasawuf la ñuy waxtaan waaw nga am na ñoo xam ne yii moom boo leen ko wax duñu comprendre waaye yii nan nu déglu rek te xam ne yiw rek lañ ci jublu yii mu ngi ci alquran waaw mu ngoog acca yii mu ngi ci alquran wallahi ndeysaan fa yàlla di waxee walaw laa dafu llahi nnaas baadahum bi baadin la fasadati l ardu wallahi la fasadati naas ñooñu ñan la dafa jar a xam nag waaw la fasadati l ard al aqtaab
juróom-ñeent duñ ko weesu ci jamono ñu tas leen ci juróom-ñaari gox yi ci àdduna bi xam nga ci li feeñ dañ ne 5 continents moo am mais ci nitu yàlla yi 7 continents moo am continent ba fa nekk bu ci nekk ka fa yilif wali yu ya fa nekk yëpp di nit ak jinne kookoy seen xutb est-ce que suñ ne tay la pays diwaan juróom-ñaar ñooñ kenn ku nekk ci ñoom da ngay ñëw teew am na ci ñaar ñoo xam ne nag seen mission biir diwaan la yem kii mooy bu ma la ko doon wax rek secrétaire du diwaan d'accord lépp luy programme bi moo koy yore kii moo koy coordonné xoolal loolu ñooñu ñu limaale leen ci biir ñoom ñoo nga ca diwaan ñoom léegi nag bi Baay Xalifa di tagg waayam ji ñii la joxoñ parce que te moom da daan teewee diwaan loolu moom dee su ko werante Allahu akbar xam nga lu tax dee su ko werante nitu yàlla yi ko xam yëpp seedeel nañ ko léegi-léegi it li ñuy wax rëcc la daan na am xew-xew yii di xew ci àdduna rek werante yi jub ci mën a waaye pays ba dee nangam lañ wax wallaay ndeysaan fekk boobu waa diwaan la mais bal gis naa ci leetaram mu bindi ci loxoom wax ban bis la njëkk a teewee xadaratu diwaan xam nga kon kooku du ay caaxaan te moom nee na des ko jéggil ay rang Allahu akbar ndax maa ngi dalee rek ci aqtaab bi wallaay mais am na ñu nekk ci seen suuf bi mu ne yaa aqtaab ñan la ci teg yaa awtaad ñan la ci teg yaa abdal ñan la ci teg yaa asiyaat awtaad yi ñeent lañ dafa am ñaar ñuy toog séq kenn ñaar ñooñu di toog séq kenn la ñuy wax alwadiraani ci aqtaab bi lañ bokk ki ñuy séq mooy doon xutubul aqtaab 7 yooyu ma wax wala 9 yooyu ma wax ki leen jiite mooy xutubul aqtaab nga xam ne moom moo am affaire ak yonente Yàlla Muhammad direct ñi ci des yëpp am affaire ak moom kooku mooy xutubul aqtaab kooku la ñuy wax xawsu nag kooku mooy xawsul asr waaye ku ci ne da nga koy nekk bu sa mandat jeexee rek nga dem keneen ñëw koo xam ne nag xawsu la ci tout le temps kenn la kenn ki rek lay doon Mawlana Cheikh Tidiane kookoy xawsul bariyati wallaay xawsul bariyati kooku bala nga am accès ci wilaya rek mu signé miftaaxul wilaya wallaay miftaaxul kooku bu gaañi lëndëmee bu yoon yi lëndëmee nitu yàlla yi jaxasoo ba amatuñ solution moom dong moo am droit dem ci Moustapha direct misbaaxu du junnaay Allahu akbar kon abdal yii wër alwadiraani ak alxutubul jaamia ñooñu ñeent lañ ñooñu ñooy awtaad yi mu des abdaal yi 7 lañ kon fële aqtaab yi ñoom juróom-ñeent lañ waaw awtaad yi ñoom nekk ñeent juróom-ñeent yi dañ leen a tas waaw dañ leen a tas awtaad yi doon ñeent léegi abdaal yi ñëwaat doon juróom-ñaar waaw ci yow mi seetaan waaw léegi asiyaat yi nag amuñ lim d'accord xoolal bu fauteuil bi tegee ci digg bi xutbu bi toog ñaar ñi koy séq ko ñu def dawru day wër nag beneen rang ñëwaat beneen rang ñëwaat am na ci sax ñoo xam ne bu ñu door a ñëw duñu am fauteuil dañuy ñëw taxaw seetaan ci asiyaat yi lañ bokk moo tax ci sëyit la jógee gii fi di sang ñu ne asiyaat ñoom ñooy sang yi léegi nag boo wàccee ci tasawuf am na tur yi ñu leen di jox mais loolu soxaloon ma koo gis mu teew diiwaan rek laa doon firi ne kenn la ci ñeenti kuréel yi nit mën na teew diiwaan fekk sa tur ñu ngi ko noté ci asiyaat yi boo ñëwee présenté da ngay wax ana sëyit fulaan soo maanaam man la say diw comme nga ne monsieur diw rek boo bokkee ci abdaal yi da nga ne ana fulaanun min al abdaal ana fulaanun min al awtaad sa tur mu ngi fa sa enregistrement mu ngi fa ana xutb min al aqtaab sa tur mu ngi fa waaw ñeenti ñii di teewee xadaratu diwaan la maam Xalifa Ñas radiyallaahu anhu wax bi muy bàkk Cheikh Tidiane lan la leen wax daf leen woo ci nidaa ba ñu wuyu ko mu ne leen ak li seen garaat yi di foor foor alaw naakum ñin ñi aju ci Cheikh Tidiane yi kawe nañ leen ñun tiim nañ leen ñun ñooy seen supérieur loolu neexut a dégg de taalibeb Cheikh Tidiane bi jàpp tariqaam te amagul sax fatxu waxuma laak di doon muqaddam waxuma laak di doon xalifa ker bi mu jàppee tariqa bi bokk na ci lu yonent jox Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mooy kooku pesé nañ maqaamaam ak junney awliyaa yu toog ci bisaatul qutbaaniya loolu la maam Haadi Touré di olofal naan bu dee ab nen dafay wecc junney awliyaa waaw cuuju tijaan nag loo koy xayma séq gën a kon waxaale si ko Baay Xalifa mu wax ak waa diiwaan ne leen ak li ngeen di foor ci may alaw naakum zawil imdaad ànd ak loolu maa ngi reconnaître ne yéenay borom tëbb yi yéen la rasulillahi di jox seen sang bi jox leen ngeen partagé jaam ñi mais avec tout ça ñun am nañ beneen porte bu bokkut ak seen porte te ñu ngi ko amee bi ustaad yi nga foofu ni mu tuddee Cheikh Tidiane ustaad parce que bu wëllu yi gagee rek moo leen di gàggee moo tax bi muy dajalee jawaahir wala bi mu koy jox ay taalibeem ñuy dajale léegi-léegi xaal dikkal ko mu ne gas leen suul léegi-léegi xaal dikkal ko mu ne lakk leen li ngeen ci am bis yonent bi ne ko ëpp naa def
wali yu mujjug jamono sa wax ji moo leen di gàgganti bàyyi fi téere bi sama téere la est-ce que mooy Jawaahiral Maani est-ce que la wax looloo indi turu oustaz wallaay mooy jàngalekat bi nga xam ne bu jàngalekat yi gagee mooy jàngale Cheikh Tidiane radiyallahu taala am na fi aaya yoo xam ne bu dutoon moom dee si ko dégg ba ilaa yawmi yub'ath am na fi ahadis yoo xam ne bu dutoon moom du set ci ñun ba ilaa yawmi yub'ath am na fi ay wax yu fi ay nit yàlla waxoon ñu tuumaa leen zandaqa ñii ñu takfiir le woon bu dutoon Cheikh Tidiane wax yow dee si ci gindee ko ba ilaa yawmi din kooku muy ustaaz allahu akbar ñu ngi ko amee bi xibbillah soppeeb yàlla bi waaw loolu ñu am noonu lan la kon xam nga fi nga dugg dafa garaaw dafa garaaw trop dafa garaaw ma wàccee ko tuuti parce que non le niveau foog mu ñëwaat waaw parce que ñu ngi nettali ci maam Khalifa nii ngay wax nii radiyallahu taala ci xutbu ni nga ko expliqué xutbul aktaab wax na ci ni daje dafa mës a am gars yi di xaar président mooy nettali da maam Khalifa mu ni gars yi di xaar président bi waaye ña doon xaar président yi maye yañ doon sol dañuy ñëw fekk benn waay boo xam ne nañ ko fekk ne la mu toog ñoom pour comme xeeb nañu waa ji ñu jël yére yi ku ci nekk boo simmee sa mayo rek kooku nga koy jox président bi maam Khalifa nettali ne président bi mu ñëwee nag gis ni koo koy xutbul aktaab bi maam Khalifa wax de ci nettali jàngale nee na dafa doon jooy di yëkkat mere mboolem koo xam ne yaa ngi woon ca diwaan ba ndax ki ñu xeeb ba jàpp ni du dara nee na ndekete kookoo yilif jamono kon ne ci li ngay nettali xam nga lu ko dal moom ci diwaan loolu dafa doy waar xam nga li ko dal ci diwaan tam bind ko te mu am seede yu leer bind taarix ba yaa tout lettre baa ngi fi ba tey daf na bis dafa toog def ay azkaaram ba noppi am jëmm ju ko ñëwal ne ko bis ni ki tey dañ lay yóbbu pays diwaan jëmbu ja nag waxut ci lettre bi kan la waaye sama baay alaaji Ousmane Cissé radiallahu taala anhu nee na ma Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti yu allahu akbar avant 1 an la ko Seydi Ahmad Sukari dina ko waajal waa diwaan ñu ngi lay préparé maqaama sàngam ki ko yoroon at sàngam la war a wàcc xam nga mooy ban maqaamam kii sës xutbu bi ki nga xam ne bu xutbu di absenté rek mooy doxal allahu akbar ne ko waajal allahu akbar muy waaj ren ba déwén ñu door ko jox maqaama bi nee na bi mu demee maam Khalifa mooy wax nee na maa ngi leen fekk ci benn genre bayal boo xam ne la fa nekk ci ay mbindeefu yàlla mi leen bind rakk xam nuñ toll nee na ñu may xuusal di ma xuusal ba ci digg géew bi wallahi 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 nee na chaise bi xutb bi toog wallahi wallahi am na chaise bu ko nekkee côté droite am na beneen chaise bu ko nekkee côté gauche bi ko nekkee côté gauche nag dafa vide kon ka fa daan toog ñëwul bi mu ñëwee ñu ne ko fii mooy sa place toogal te kooku mooy doon xutb nee na mu toog ñu indil ko registre mboolem ku sa tur mos a nekk diwaan ku mos a jaar pays diwaan rek est-ce que moo tax wala yi ñoom i neen xamante ne wallahi xamante ne soo gisee nitu yàlla du weddi wallahi nitu yàlla day dem ba mujj gi day mel ni dafa ragal wallahi wallahi xam gi mu xam gaa yaa tax wallahi wallahi Cheikh Abdou Salaam sama maam moo ma ko firil ndeysaan dama Bachir kuréel goo xam ne ke leen jiite moo leen gën a ragal wallahi ku leen ñeme rek bokkoo ci wallahi dëgg la waaw Baay Khalifa mu ne dugal ci ku ci bokkul sax moo gën a sedd génnee ci ku ca bokk te ki jiite mooy gën a ragal waaw xadaratu aarifina nee na boo ci dugalee ku ca bokkul ñoom dañ naan da ngaa rafet njort ci waaji rek dëgg la da nga ko cay yéene rek da ngaa xamul li xew rek waaye boo ci génnee ku ca bokk ñoom aarifin yi ñoo lay sot duma la wallahi àdduna te boobaa sëriñ mënu laa plaidel kenn mënu laa plaidel faw duma yi dal ci sa kaw moo tax mandu rek Baay Khalifa nee na bi mu teewee ñu indil ko registre bi mboolem ku mos a teewee pays diwaan sa turam fa yemul ci de churut yi tax boo teewee nga mën a continuer di ñëw waaw diwaan dafa am ay secret doo vilipande seen i secret yi nangoo génn ak yi nanguute génn ñu ràññeleel ko ndeysaan nee na lu mel ni genre tablette ci misaalu jamono bi loolu lañ ko jox mu liir ba pare ñu ne ko d'accord nga churut yi ñu mën a waaw xutbu bi signé na ko signé est-ce que mu signé ñu ne ko bis ki tey maqaama bi mooy sa cër léegi xoolal ran yi ñu ko jéggal yëpp xam nga lu ko may am kilifa ak jeex ci bëgg Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baay Khalifa bi mu wuutoo Cheikh Tidiane te mooy bi ko bàyyam defee xalifaam ci dundam ñu dañ naan fukki at ñu naan juróom-ñeenti at waaye pratiquement fukki at ak ñett papaam def na ko xalifaab Cheikh Tidiane door a faatu Seyd Ahmed Sukayri ju def ko faatu mag ñëpp def ko faatu Laaj Mouhamad Khalifa bi mu toogee ci fauteuil bi def ne Mawlana Cheikh Tidiane yi mujj naa ñëpp naan ma xalifaab Cheikh Tidiane yi loolu rëy na lool waaye dama bëggoon nga dimbale ma dëgëralee ko ma jot
alqutbaniyatul azma boole ko ak xilaafa atijaniya léegi day boole xilaafa atijaniya ak xilaafa arrabbaniya looloo waral wa sirtu ud'a bil xalifati indakum uridu idan ta'yidaha bi maani boo demee ci charix bi mu ne ay bi idraaki maani qutbaniyatil azma xoolal bu dee nag ci xilaafa rabbaniya gi li tax mu sañ koo laaj cheikh da ko yàgg bégalee ci gént fa kam raaytu manama bihi bi hamdil ilahi mubashiran lii bi anni xalifatan fi l ilahi ba mu demee nag ba xilaafa gi ñëw mu boole xilaafa tijaniya ak xilaafa rabbaniya mooy xalifaab Cheikh Tidiane mooy xalifaab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadraab diwaan ña fa teew mooy seen jiit bàyyi xalifa waxu sant yàlla ne falaw dara ahlu asri falaw dara عصري مللت من إلهي فلو درى العصري مللت خليفة ويفكم رأيت ملاما به بعبد الإله فلو درى العصري مللت خليفة ومبشرا بأني خليفة للإله فلو درى العصري مللت بالإله jamono xamoon walaw dara maa niltuhu la am naa ko min ilahi bàyyee koo ci sama borom yàlla wallaay ndeysaan loolu lan la alqutbaniyatul uzma loolu rek la nit di am mu concerné mboolem kum jamono wallaay boo fi doonee xalifa général de Tidiane nga concerné wallaay boo fi doonee xalifa général de Mouride moom nga concerné boo fi nekkee président de la République de Sénégal mais sa asru waaw nit ak jinne ruuxaan ak malaaka luy mindeef fu mu yàlla nga doon ci moom dara loolu kenn koy am ci jamono ba ci sànqale ngi waaw luy mindeef rek fu yonentu bi di yonentu doon nga fa xalifa wallaay falaw dara ahlu asri falaw dara ay maam xalifa coy sama ñooñ jamono ak a neexoon ñu xam maa niltuhu min ilahi la am naa ko tam bàyyi koo ci sama borom yàlla alqutbaniyatul uzma cooba rek yàlla koy jox jaam nag bàyyi du ko sëy bàyyi du ko ñaan waaye nag mu ne ma amee ko bi cheikh te jaaree ko ci sama sëriñ bi mooy Cheikh Tidiane parce que ci moom laa def intervention tuuti naa ci maqaama bi diis na waaye ma jaar ci Cheikh Tidiane laaj rasulullah mu jox ko mu mu ne bu gaañ ñi xamoon loolu nag taabuli qawli danañ bàyyi werante lu ñëw rek ñu ne lan la xalifa wax buñ ne lii la wa adanu li ilahi ñu topp sama wax ju mu jëmee ci yàlla mu firi ko ne nag li ma wax ñi ci suuf mën nañ koo umpale waaye ñay teew ci kaw moom ñoom ñëpp xam nañ ne buñ dajee man dong lañ fay wooyee imam waaye xanal kullu anni imaamuhum fil ilahi ñoom ñëpp di gaa yi yàlla yi wér na leen ne man alxaaji Mouhamad Khalifa maay seen imam waxul fi tijaani de fil ilahi buñ demee ci pays bi yàlla ba man rek maay jiite waaye xanal kullu anni imaamuhum fil ilahi ñu ne ko mbaa da ngay bàkku mu ne walaysa daawa man du ma woote lu ma amul xamoo ne taalif na téere lëmm xam nga lan la cay alerte nit ñi mooy tëndikulee leen woote wilaya guñ amul wallaay ndeysaan nasihatul ixwan an daawal wilayati bil buhtaan di leen wax gravité yi nekk ci woote wilaya goo amul ak ni ko Cheikh Tidiane yi radiallahu taala an bañu kooku du def daawa mu ne walaysa daawa walakin shukran li manni l ilahi li may wax ni du damay woote cër déedéet walakin shukran li manni ilahi ashkuru shukran wallaay damay sant li manni ilahi ñeewal xéwalu borom yàlla bi ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis xam nga lan laa soxla woon ci bayit boobu mooy saxal qutbaaniyatam am na feneen fu mu ko waxee sax waxin wu gën a leer tey ki doon xalifa ba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que yëg nga ne moo yilif président de la république yi ci adduna bi yëpp bu wér moo yilif buur yi ci gox yeeg gox-goxaan yëpp waaye moo yilif sëriñ si ak arbabul wilaya yi kii doon ki nekk borom qutbaniyatul uzma mooy yilif ñii ñëpp Baay Alaaji Mouhamad Khalifa ci buntab Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu la taxaw ne borom bi yàlla subhanahu wa taala laay laaj drapeau mbindeef yi nga xam ne ca la ñuy jubee maanaam drapeau bi nga xam ne kuy jub ci mbindeef yi fa lañ koy signé na ko teg ci sama loxo allahu akbar les dirigeants ba mooy yi may wax la utiliser de les princes yi yilif àdduna nañ nekk ci suufu sama ron tànk maam Khalifa wax na wajaal moom kenn du ko sosal dafa bind te mbindam dafa rafet nag waaw boo jàngee rek xam ko wallaay mu ne wajaal liwaa hidayatil wara bi yadi waaw wa taxta taati yad quwaadu
wal umara wala nga ne wa taxta taatiyal qaadaatu wal umara firil wallahi quwaadu wal umara wajaal qaadaatu wajaal defal yow borom bi yàlla te def na liwaa hidayatil wara drapeau baa moom mooy njubag mindeef yi waxul nit ñi de hidayatil wara nga def ko bi yadi ma téye ko rek mu nekk ci sama loxo waaw mu ni xanaa kon kooku mooy yilif diine ji waaw kooku mooy yilif diine ji walaw laa dafa'ullaahi naas bële mu nga xam ne da caa teg waaw la hudimat sawaami'u wa biya'un wa salawaatun wa masaajidu maqaamu boobu lay junj mu des lan ki yilif ñi yilif adduna mu ne ko wa taxta taa'atiya na nekk ci suuf samak topp al quwaadu les forces al qaadaatu les dirigeants wal umara les princes nañ nekk ci suufu sama doon tànk ak qaadaat al umara ñooñu moom actuellement xam nga ñooñu ñen ñoo leen junji ca dafa'ullaahi naas ba'dahum bi ba'd xoolal la fasadatil ard ñooñu la yàlla dénki doxalinu àdduna xutbub jamono nag mooy ki nga xam ne ñaari kuréel yi yëpp ci doon kilifteefam xoolal balaa ñu ne wiiw président Diomaye Faye fii ci Sénégal wiiw nañ ko ca kaw wallaay ndeysaan moom xutbu ba waaw moo tax siiw na ci mag ñi voté Senghor ak Lamine Gueye waaw fa lillaahi alhamdu wa shukru lu yéeme woon na ñu noonu ba cool yi bëree ba bëri am ko ñëw ci maam Khalifa radiyallahu taala anhu mel ni ku koy laaj waaw cool yi bëri na am na ci sëriñ suñu waat am na ñu wax ci Lamine Gueye nangam waaye Khalifa ne waa diiwaan day falu te wiiw Senghor laa dégg maam Khalifa de waaw doomam Alhaji Babacar nee na joxe na sax ba joxe chiffre bi Senghor di gagné avant allahu akbar avant li ma bëgg a wax rek mooy am na feneen fu yëf yi di xewee nag gis nga nag waaw fu bokk fii nag léegi nag yow waaw fi nga nuyu yóbbu tey ngeen baalu rek da ngay ne ci xadaratu tijaaniya rek tey ndax itam macha allah le 26 avril moom daa neex ba pare moom damay wax sax bu fi yewoon sax neex na ba pare waaye fii da nga koy téye ma bàyyiwaat gars yi chauffé waat tuuti waat ñu tuuti waat dolliwaat dose bi ma ñëw ci Ousmane après ñu tëjewaat ak yow bismillah dafa am nag fu ma ko bëgg a dugal aca wa fii maydaani taatin ndax foofu mooy solo su wax ji foofu la ñuy xamee Cheikh Seydi Ahmed Tidiane fil maydaani taatu foofu ngay xamee Ali Harazim wallaay ndeysaan mooy kan ci Cheikh wallaay ndeysaan foofu ngay xamee Ad-Damrawi mooy kan ci Cheikh foofu ngay xamee Mouhamadou Ibnul Mishri mooy kan ci Cheikh foofu ngay xamee At-Timasini mooy kan ci Cheikh foofu ngay xamee Mouhamad Al Ghali mooy kan ci Cheikh foofu ngay xamee Cheikh Omarul Fuutiyu mooy kan ci Cheikh fa ngay xamee Alhaaji Abdullah Alaaji Mouhamad xam le nañ non c'est que yow duggal foofu rek yow émission bii rek nii waaw doy la de yow foog ñu woowaat la ci maam Khalifa yow wa fii maydaani taati hélas wa fii maydaani طاد ترى يا قصابات لردوان ورعاد ونيل الحزين وفي ميدان قاد ترى يا قصابات لردوان ورعاد ونيل الحزين لا بأذكار وأذكار وبلا أصحاب مضرار لنيل صفق فرار ونيل الحزين دلنا وفي ميدان قادم فرأس يا قضاء يردوان وراحات ونيل الحازن لا فجعل شيخ في المنبر معيد الأسو وزد دبر مجليا سبق النصر مصلي صاب بالبنات وفي ميدان تاد فرأس يا قصابات للردوان وراد ونيل الحال لا فنال الحال مسبق نبات قبيل الأصل والأكوان بقول
للمصطفى العدنان صفي الخلق عندنا وفي ميدان طاد فرد يا قزابات لردوان وراد ونيل الحازن دالا ومن هازو مقامات من قطاب مقيمات ونال من وحاجات بفضل بحبنا وفي ميدان نطاد ترى يا قصابات لردوان وراد ونيل الحازن لا وصعران ونوابا وللأسرار بوابا وللمقتار أصحابا بعون لا بعقلا وفي ميدان نتاد ترى الأذياق لردوان فرات ونيل الحازن لا هم الأصحاب هم الأباب هم الأفراد هم الأنجاب هم الأقطاب هم الأوطان بفضل لا بحولنا وفي ميدان نتاد ترى الأذياق عذابات لردوان وراحات ونيل الحازن كم يغمل القلب ما قد يجيذ البدن عنه وتنداك عن أسرار القنن كم يحمل القلب ما قد يجيذ الليل عنه وتنداك عن أسرار تنتمي طفلين كم يغمل القلب ما قد يجيذ البدن عنه وتندك عن أسرار القنن كم يحمل القلب ما قد يجيذ البدن عنه وتنداك عن أسرار مام خليفة جزلين هو من السر ضرار المكتمة ومن جواهر من مام خليفة جزلين كم يحمل القلب خل يجيذ البدن عنه وتنداك عن أسرار مام خليفة جزلين حملتم من الأسرار ما جزى عن عمل عرسيات الشم مام خليفة جزلين كم يحمل القلب ما قد يجيز الليل عنه وتنداك عن أسرار مام خليفة جزلين يعظى بكأسين في سر وفي علني تسقى بنا جدع الأسرار مام خليفة جزلين كم يحمل القلب ما قد يجيذ الليل عنه وتنداك عن أسرار مام خليفة جسنين ومن صفاء كوس الشيخ مشربنا أسقى وأسقي سحابي حيث مام خليفة جسنين كم يحمل القلب ما خلي يجوز الليل عنه وتنداك مام خليفة جسنين فأقز الورد عني من قصائد كما عن الشيخ جاءته مام خليفة جسنين كم يحمل
القلب ما قد يجيد البدن عنه وتتكون أم خليفة نسنين وأن للروح سرا ليس يدرك إلا الذي بصفاء الاسم يقترن كما يحمل القلب ما قد يجيد الليل عنه وتتكون أم خليفة نسنين وكم كاتمت ونورا لا أبوح بها قد قصرت دون الأبكار والفتن كم يحمل القلب ما قد يجيد البدن عنه وتندقان أسرارها الخنون tabarakallahu macha allah macha allah macha allah ñi ngi am mbégte kontaan El Hadj yàlla na yàlla defal la cat yàlla na yàlla defal la jàmm dëgg-dëgg li ngay woy xam nga ko neex na li na tegu na ci yoon te lépp ay leer la tabarakallahu ñu ngi ziare suñu yaay Adja Fatka nekk ca Thiès ñu nuyu ko baax ziar ko soxna Fatka ñu ngi koy ziar Adja Ndey Kumba Wadd suñu yaay bopp tabarakallahu ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar moom it yàlla na ko yàlla defal tawfiq ñu ñëw rek Seydina Ousmane sa waay tey moom Bachir moom ni mu def ni mu def yéeme na waaye tabaarakallaahu El Hadj moo ko yëngal yàlla na yàlla barke lépp Bachir le 26 avril mooy programme bi di gàmmu Sorom Bachir dans le cadre général gàmmu Sorom le 26 avril la incha allah naka la yëf yi demee ak nan mooy organisation ba kaamil yi ban heure lay tàmbali ak ban heure lay jeex ak cérémonie bi ak guddi gi nuñ koy taxawee. dafa mel ni daal li nga wax rek man damaa daanu. wallaay fi ñu toll nii kay sa waay kenn damaa daanu. bi imam Bachir di wëy di waxtaan du ma bëgg sax waxtaan bi jeex. wallaay yàlla xam na ko. waaye bi Alaaji Caam di wëy du ma bëgg sax nga dagg ko. wallaay. gàmm gii di gàmmu Sooram. ñu war cee dëgmal le 26 avril. 2025. muy dëppoog 28. ci weeru Shawwal atum 1446 gàmm la goo xam ne gàmmu xilaafatu la ndax gàmm gi bu ma rappelé woo at biñ ko njëkk a def ca dëkk ba Sidi Mouhamadul Amin Niass mii moo ko def est-ce que ndeysaan moo ñëw Soorom moo ko fa njëkk a def est-ce que mu nekkoon gàmm gu mag ñu toog ab diir mu xaw a raaf suñu wayjur ay jamono ñu dekkalaat ko bi ñu ko décalaatee léegi nag ñu ngi nekk ci 17e édition ci ren loolu nag mi ngi am ci xilaafatu alxaaji Omar Niass di ñetteelu xalifaab maam Khalifa Niass radiallahu anhu xutbu bu ragal yàlla boobu bala borom allahu akbar asalaamaaleykum ndeysaan suñu alxaaji Ousmane Cissé ndeysaan moo demoon ci moom sàkku ci moom gàmm gi ne ko ñun suñu dëkk dañoo bëgg gàmm waaye gàmm gu ñu soxla nag mooy gàmm goo xam ne day defar xol yi dëkk bi daa feebar ci lépp ci defar xol yi ñaan yàlla naataange ragal yàlla ndaw yi jublu diine surtout Balaaj Omar joxe ndigal ci jamono yooyu rakkam kooku nga xam ne boo na jàkk ci payib lew na ñeseen bi rek sa xel ne jàkk ci yar ci moom ndeysaan moom laay wax mu nekk wéttalam ci Seydou Mahamadul Hamid ñu bokk fañ tëdd yàlla na yàlla yokk seen amiin yaa taaj rabbal seen barke amiin mooy yaa xalifa alxaaji Ibrahim Niass ndeysaan mu koy def di ko def ba mënatul mu yebal rakam Muhammadul Arabi ad-Damrawi imaamul akbar moom lay sama baay tuddee Muhammadul Arabi nii lii rek misaal la ci kóllëre gi dëgg la ndeysaan moom it mu koy def di ko def ba yàlla dogal alxaaji Ibrahima moomu wuy ji boroomam ki nga xam ne nag mooy dëj dëpp gi may Cheikh Ahmad Tijani Khalifa ibnu alxaaji Muhammad ibnu alxaaji Abdullahi Niass al Kabir moom ci boppam mooy taxawul boppam gàmm gi macha allah bañ na ko sax ba moom ci boppam mooy wooteel boppam danaan rajo bi télé bi télévision wal fajri suñu télé bopp bi moo koy fekk Kaolack yayaa dem jël ko ñu ñëw ak
fii Dakar ñi nga xamante ne ñi ñooy daaira bi ñu nekk fii ñëpp ñu boolente ko teg ko ci moom ngeen gis muy jàll moo nekk nii lu amul seede rafet baaxul mu bëgg soorom bëggal boppam gàmm gi di njëkkati alalam di ci def est-ce que waaye di déplacer lu boppam di commencer gàmm gi ba 9h ci bëccëg lay gàmm gi di jeex est-ce que gàmm googu kon ñoo xam ne gàmm gu am pas-pas la maanaam day tàmbali di dem ba 9h ci ba 9h ci bëccëg gàmm gi mi ngi commencé suba àjjuma insha allahu rabbi suba lay commencé suba lay tàmbali commencé na tey sax maanaam tey ci guddi alxames gi àjjuma kay commencé nañ tey ndax li ma gisagum fii moom waaw gars yi gàmmoogum de kii kay woy ne kii gàmm waaw kii gàmm na dëgg nag moom asorom moom jàpp leen di gàmm gi moom tàmbali na dafa gëm nañ avant première bi moo nekk nii waaw àjjuma ji insha allahu rabbi waaw waa daaira bi ànd ak imam Mouhamadul Bachir ak i magam imam Mouhamadul Ahmed Khalifa Niass ki sama baay tuddee Ahmed Khalifa yo moom it di imam ñu ngi koy ziar mi ngi ca Kaolack yore fa daara Cerno Aline dem ci jumaam jëdi fa jiite yore fa daara ju mag ak imam ak oustaz Mouhamadul Birane ak famille bi ñëpp ak suñu taawu baay Seydou Mouhamadul Habib sama baay tuddee ko soppeem ba doomu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Mouhamadul Habib ak Tijani moo nekk ca kër ga ñooñu ñooy ak xale yi yëpp waa abutal yi ñëpp ñooy taxawee xadra boobu mu nekk xadra populaire bu am solo buñ paree xadra boobu nag dina am ay waxtaan yu fa jóg ay question réponse parce que jotaayu xam-xam la nga borom yi xam-xam moom fu mu dajee rek question réponse question bu waay laaj wallaay dañ nga fay tontu ndax soññi ñu mel ni soññi xale yi nekk ci suñu ron wallaay ndeysaan suñ paree loolu nag ci guddi gi ma résumé ko rek ñu xëy bu ñu xëyee jàng kaamil yi lim yu takk mottali ndax buñ daaw lañ commencé woon ba ren ñëwaat suñ jàngee kaamil yi ba tusubaar jot ba 2h ñu dem fexe gan ñi ñëw ñi jógee Gambie ñi jógee Mauritanie fu nekk la nit ñi di jógee ala kulli xaal ñu teertu leen teral leen dalal leen jox leen ñu ndékki ñu àggali kaamil yi jàng xatmu bi yéene suñu maam yi nga xam ne ñoo samp dëkk ba macha allah day rafet suñu maam Mouhamad Kare ñu gën koo xam ci Mamad Kare waaye suñu maam Alioune Cissé mi nga xam ne moom meññ suñu wayjur nekkoon jarbaat ci suñu maam Mouhamad Kare waaye ñoom ñu fekk ci woon suñu maam Ibra Diang Mouhamad Bachir def na ci daaw ci petit déj bi waxtaan wu am solo wu yaatu moo tax bëgguma ci dellusiwaat ñu gagné temps ñu jaar ci buntu boobu bu loolu neppee dañuy dem ba xéewali mat ba añi mat ñu añ suñu añee nag incha allahu rabbi 3h dañuy ñëw ci tànt ba wala 4h maximum 4h am na fa benn ndongo koo xamante ne nii xale la ndax dañuy encouragé xale yi nga xamante ne ñoo nekk di sàkku xam-xam ci ko Cheikh Mahamadul Bachir Diaw moo fa def benn mawdu bu am solo muhaadara bi mu fay def mooy def al ijtihaad fil ilmi maanaam ponk la maanaam pas-pas nan ne nit ñi mën a def pas-pas góorgóorlu ci sàkku xam-xam ijtihaad fil ilmi macha allah ndax li ñuy wax ci maam Khalifa mi kon xam nañ ne xam-xam lu ama am solo la su noppee dina ko def lu mat 40 minutes wala 45 minutes maximum minimum 30 minutes ñu tënk Cheikh Ibrahim Kare di suñu wayjur moom it dana am benn muhaadara bu mu fa def moom day def fadilatul Qur'an ngëneelu al Qur'an da ciy wax ndax ñun suñu lépp kër maam Khalifa génnul al Qur'an ak sunna lépp luñ la wax ne la maam Khalifa wax lii rek boo xoolee aaya bi nga gis ko ci wala boo xoolee téere bi nga gis ko ci su ko defee moment boobu la ñuy dem ba 18h su ko defee nag ñu dem tertu ci xalifa bi fas yi lañ koy jëlee ànd ak moom ca fas ya rëpptal ànd ak moom wéy ko ànd ak moom am ba mu agsi toog mu tatagal gën ñëpp ñu dalal ñëpp nam ko naan defee mu toog waaye ren bis bi dafa am lu spécial loo xam ne c'est la première fois mu am ci mooy daaw sous-préfet dafa ñëw ci région Fatick lañ bokk biñ ñëwee sous-préfet bi mu ñëwee mu ne ren dafa bëgg président dafa joxe ndigal que ne lépp loo xamante ne nii li ñuy def ci kër kilifa diine yi ñu boolente ko ñu fexe mu am ci bis ba ndax gàmm gi dimension bu mu àgg ndax xalifa bi da ciy ñëw moo tax moom ak suñu maire
Maboussa Diallo dëgg yàlla am nañ ci taxawaay bu am solo ren ci ñi nga xam ne administration yëpp ci douane ci gendarmerie ci sapeur ci Croix-Rouge ci médecine ci docteur yi ñëpp dañ leen mobiliser jox ñu seen numéro ñu nekk suñu disposition kon cérémonie officielle boobu nag ginnaaw bu ñu jullee timis ba pare rek incha allah lañ ko si teewaayu ñooñu ñëpp nag ba léegi waaw ci lay cérémonie officielle tàmbali administration bi ñëpp ñëw ñoom it ñu jàllale seen message après avec xalifa bi su ko defee xalifa bi moom it delloo leen kàddu ñaanal leen yeewu leen ñoom ñu dem ci guddi ga nag ma tënk rek Sidna Omar Cissé sëñ Daara Omar Cissé ca Diourbel moom mooy yore microcentral bi bu ko defee mooy ñëw Sidna Omar Niass ngeen xam ci kër maam xalifa mooy jàng ya su ko defee ànd ak waa daayira bi sopp maam xalifa Niass bu sooram ñoom ñëpp ñu commencé jàng yi sëñ Mouhamadou Bachir mii nag lii avant premier ku bëgg a am suivi lii carrément lu yaatu ndax dina fa am 1 heure de temps ak lu ko teg lu demi wala 1 heure de temps 20 minutes boo bëggee dégg dëgg xam-xam rek fekk ko foofu incha allahu taala incha allah su noppee moom ci tënk ci résumé dina am kilifa ya fa teew comme ni ñu ko waxee ci Mouhamadul Fadal suñu nijaay jooju ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko prénéer Alhaji Keba Fall ca Njaanjaay Wolof ak suñu yaay soxna Mama Jawara ca Kebe Ansu ak soxna Fatima Touré ca Sorom ñii ñëpp dañuy nekk ñoo xamante ne nii ñoom it ñoom ñooy parrain yi ak marraine yi kay dañuy ñëw fekkee si loolu noonu waaye su teewaayu loolu lépp préfet bu ñëwee dana fa fekk suñu imam ratib Alhaji Dieng mooy imam ratib bu dëkk ba ak borom dëkk Cheikh Ahmad Tidiane suñu maam Dieng ñii ñëpp ñu ngi tatagal di woo ñëpp di teeru ñëpp su ko defee nag fii ci Ndakaaru suñu mag suñu xalifa moom lañ këram sax lañ defee avant première bi mooy Mouhamed Cissé di suñu mag mooy taaw ci mag ñi fii nii waaye suñu kilifa ñun fii ci ñi fi fekk ci ki ñu dalal di Alhaaji Serigne Ñang ku baax kuy defal daara kuy dimbale diine daara ji nga xam ne Imam Mouhamed Bachir moom la yor fii nii Kër Massar moom moo ko tabax def fa lépp institut jox ko ñu koy ñaanal yàlla moom it yàlla yokk ko wér ak wér giram kon oustaz ci tënk ci régime rek bis baa ngi noonu su ko defee ñuy woo ñëpp ni ko xalifa bi wootelee boppam may kenn ngant incha allahu rabbi su ko defee kon xalifa bi ci boppam moo wax ne mayul kenn ngant Seydi Ahmad Tidiane nee na mayul kenn ngant na ñëpp dem gàmmu Sorom loolu nag kuy taalibe Tijaan ak foo mën a ne ci àdduna da ngaa war a teew rawatina suñu waa kër maam Khalifa Niass kon nag na ko ñëpp bàyyi xel incha allah le 26 avril lay doon incha allahu taala di gàmmu Sorom mel na ni imam Ousmane Cissé yaakaar naa ku dégg message bi yëpp jàll na lay xew lépp na mu war a demee na mu war a déroulé lépp yaakaar naa ni Ousmane jàllale na ko ñun ñëpp dégg nañ ko xanaa rek ñu ñëw ci Bachir xam naa ni 2 minutes rek moo ñu dese 2 minutes Bachir moo ñu dese fi ñu toll waaw ndax jëwrinam ji rek laa defoon ci moom benn passe-temps wallaay Hadj Mouhamed Khalifa fa temps bi jeex non man dama lay woowaat beneen émission waaye incha allah da ngay ñëwaat danañ am spécial Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu spécial am ci kàttanu yàlla incha allah fi may tëjee rek kon xëy na mooy fi ma dalee woon maam Khalifa mi nga xam ne ab xalifaam mooy teew ci bis bi moom lañ doon xam le lenn ci moom may wax mbokk yi nag même bu niveau bi xawee yéeg ci ñenn ñi du ma wax nañ ma ko baal waaye nañ ma jéem a comprendre jamono bu nekk ak waxinam wallaay dëgg la dafay fekk ne man sama waxtaan continuité Walfadjri ñëw naa fi ñëwati fi te du ma bëgg li ma waxoon ma waxaat ko dëgg la dem naa quartier général waxtaan naa fa bu ma bëgg la ma fa waxoon ma waxaat ko fii même téléspectateurs yi la damay bëgg fa ma yemoon rek ma sof fa di continuer fi may daanee ak moom nag mooy yitteem ji kawe ji ko yéegee ci maqaama yëpp ci mbaaxuk baayam ci mbaaxuk sëriñam fi mu dellu mooy ci turandooram yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te kooku nag mooy borom gàmmu gi moom lay waxtaanee soor wallaay insha allah thème bi ci ñaari baat ci alquran laa koy tënk yuhibbuhum wa yuhibbuunahu loolu dana neex de moom daal thème bi daal moom foofu yuhibbuhum wa yuhibbuunahu loolu gaa yooyu yàlla bëggal boppam loolu ñoom it ñu bëgg yàlla retourné delloo mbëggeel gi delloo ko mbëggeel kon daal mbëggeel xam nga nag mbëggeel mooy cosaan xam nga ne mbëggeel mooy cosaan waaw mooy cosaan mbëggeel moo tax mbindeef xam wallaay bu ko defee thème bi foofu lañ koy delloowaat insha allahu taala waaye Hadj Mouhamed Khalifa bëggam ci turandoorom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko ubbil bunt yi yëpp
tabaarkalla waxtu wu ne danaay wax ma ne booy natt yitteem soo ñëwee ci buntub Cheikh Tidiane da nga naan moom rek la xam wallaay ndeysaan soo ñëwee ci bàyyam Alaaji Ablaay nga ne moom rek la xam wallaay ndeysaan soo ñëwee ci góor yàllaay tariqa bi nga ne ñoom rek la xam su duggee ak yow ci ulumu sharia wallaay ndeysaan ak tafsirul quran wallaay ndeysaan da nga naan loolu rek la xam loolu ndeysaan yëg nga ne dem na ba sëti Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci Maroc invité maam Khalifa jotaay spécial di ko tafsiro suratu Taha wallaay wallaay xanaa du fa wax olof de déedéet bi loolu ndax dégg alquran wallaay ndeysaan Chérif Mouhamad Rabi Gënnuun suñu soppe bi yàlla na ko yàlla wattu tey téerey tariqa bi lu ci waay jot rek moo ko yeesalaat mool ko gis naa ci mbindam mu ne moom ay ijaazaam bokk na ca ijaaza bu mu am ci Sahihul Bukhari ak Sahihul Muslim nee na ijaaza bi ki ko defal al maghribul faasi naar boobu Haaj Mouhamad Khalifa moo ko defal ijaaza boobu bi mu ñëwee Maroc kooku yitteem kawe na loolu beneen dimension Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla baaxee maam Khalifa muy turandooram gane àdduna mu ñëw ci ngénteem taf ko ci dëndam may wax ne ba mu am cër yi doyloo u ko moom mu ngi xaar ba ëllëg moo tax ma doon dugal alaaji foofu Moustapha toog saxaabaam yi toog yonentu yëpp teeg mu sagal fa yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te lii mu ngi ci miimi yaam foofu nag lay ñëwee ci asa tati futuhaati asa arqa maqamaati bi xayaati wa mamaati bi ustaadi bi xubbillah kon ma tënk mbokk yi ñu ngi leen di woo ci gàmmook Sorop kenn ci yéen bu mu am gànt wallaay maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla boole defal ñu tawfiq amiin yaa rabbal alamin jotaay bi yàlla nañu boole jëriñ amiin yaa rabbal gàmmoo gi ki ko woote lim ci doon yaakaar ci fajug haajo lim ci doon yaakaar ci mucc ak texe ak ubbeekook naataange yal nañu ko yàlla boole defal te yal na yàlla naatal réew mi naatal ñooñu réew mi te mayee fi jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Haaj Bachir macha allah ci waxtaan duñu doyal Haaj Bachir duñu doyal ndax waxtaan wi riis na waxtaan wi neex na te xol yi mi ngi gën a naat ak tem-temee ko nox-noxi macha allah ñëpp bëgg ñëpp a kontaan xam naa ni El Hadj moom mooy tëj jotaay bi rek ñu ñaan ci 10 secondes xaw ma nag loo ñuy tëjee wallaay Mouhamed Ndiaye Mouhamed dëgg la Haji Kabir Sène tabaarkalla macha allah tabaarkalla ndeysaan tabaarkalla soxna maam Khalifa tabaarkalla xam naa fa mu nekk moom dara du doy moom wallaay macha allah rabbi waaye itam di nuyu Cheikh Ibrahima Guèye mi nga xam ne moom it waa Taïb Mbayaan la ko tudd Taïb Mbayaan xadda Cheikh Abdoul Hadi wallaay ndeysaan ak sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne tey ndeysaan mbokkam bokk na ci groupe bi te jiitu ndeysaan mooy Cheikh Ibrahima Guèye mi ñu gën wax Ibrahima Munde yàlla yàlla bésal yàlla mu tëdd di siyaare ñëpp yàlla yàlla defal ñu jàmm ma ñu fa nu gudd wànd wér mosuñ ci gàtt fa ak déegu ñaaw mosuñ ci ñàkk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu anil mar'i la tasal wa sal an qarini inna al qarina bil maqarini yaqtadi tabarakallahu Sorom mi ngi noonu mbokk yi le 26 avril lay doon incha allahu taala dégg ngeen programme bi ni ko Seydina Ousmane Cissé leerale mu doon programme bu yaatu ci teewaayu xalifa bi ak Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Niass ñu ñaan yàlla mu guddal fanam yàlla aar ko sàmm ko tabaarakallaahu dégg ngeen waxtaan wu riche wu tedd wi nga xamante ni ki la di Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé def na ko muy waxtaan wu yaatu woo xam ni kenn doyaluñ ci ndax dafa tàmbale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane maam Khalifa maam Abdallahi waxtaan wi duñu ci doyal mbokk yi kon yëf yaa ngoog ginnaaw bu ñu amee mbégte ak contentement di gërëm nag waa régie ba mbaalo ñi ngi am mbégte contentement liggéey bi rafet na waaye kenn du Moodu borom Thiès borom R100 jàmbaare lool sama caméraman boobu la waaye nag Balde sama waa jooju le nga xamante ni moom foo jaar mun la oustaz Idriss waaw mu ngoog Balde moom ñu ngi koy nuyu moom foo jaar mun la des na juróomi minute nii la koy waxee Balde kon mi ngi noonu yàlla defal la jàmm defal ñu ko yàlla aar ñu aar leen sàmm leen mbokk yi ñu dox daje insha allahu taala ba beneen alxamis insha allahu taala ñu ànd ko ak yéen ci seen émission tant yi ak mboolem invité boo xam ne rek daje war nañoo daje ak moom yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.